est-ce que xamoon nga ne xool bi ngay xool sa awraay jëkkër wala xool bi ngay xool sa awraay jabar mën na tax nga teel a ñàkk say bët wala tax soo amee doom jooju du àndaale ak bët yoo xam ne yuy gis la. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax te bi mu ko waxee tamit Ibnu Salah nee na xadis la boo xam ne isnaatam dafa wér waaye nag xadis la boo xam ne dañ koy yen ci li nga xam ne moom mooy ak ci biir looloo tax nag suñu yaay ju tedd ja suñu yaay Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan naa bokk sangu ak moom ci benn ndab mais nag ànd ak loolu yëpp nag musumaa gis li mu woddoo mais moom aussi tamit musul gis li nga xam ne moom laa woddoo mais nag boroom xam-xam yi nee nañu amaa li nga xam ne nag mooy téye sa awraay jëkkër wala sax nga téye sa awraay jabar li ci bànneexu Abu Yusufa laajoon na ko Abu Xanifata mi nga xam ne moom mooy sëriñam Abu Xanifata nee na dara nekku ci mais yàlla sax mën na leen a bindal tiyaaba boo xam ne bu réeree la kon nag tiyaaba la boo xam ne bu ànd ak bonus la bonus bi mooy bànneexu bi ngay bànneexu mais su fekkee nag li nga xam ne moom mooy sa soxna fi muy demee toilette wala sa jëkkër fi muy demee toilette boroom xam-xam yi aussi tamit nee nañu mën nga ci bànneexu sa jëkkër mën na jël awram di ko bànneexoo fi nga xam ne moom ngay demee toilette mais nag du ko dugal ci biir ndax loolu lislaam da koo tere mais nag suñu demee ba ci xool ko su boobaa boroom xam-xam yi dañ cee am ñetti xaaj surtout nag ci ngiram ki nga xam ne moom mooy imaamu Shafii ndax ci ngiram imaamu Shafii soo xoolee am na ñoo xam ne dañoo wax ne dañu ko sib nit ki di xool li nga xam ne mooy soxnaam fi muy demee toilette am ñoo xam ne aussi tamit dañu wax ne dafa araam am ñoo xam ne aussi tamit dañu wax ne dafa nekk loo xam ne lu dagan la mais sibeel bi nag moo gën a fis moo gën a siiw ci ngiram imaamu Shafii kon daal loolu la boroom xam-xam yi wax ci masala boobu leen waaye diine ji tamit nag lii de buñ ko naree boole ci lislaam xamu fu nit ñi jëm diine ji na tawaafakat la kenn mënta defante moom man fu mu ne nii man na fanweeri xat ak dara mais mu commencé solwee rek léegi lislaamu for xam naa ne yonent bi bu doon dund moom dana bëri ñu ko WhatsApp parce que yu mel ni fañ ci soxla leeral vidéo bi benn booya ma ko yónnee démb seen ma voice di ma laaj ndax xool sa wangi jabar ci la bokk ma ne ko loolu bu ci bokkee kay xanaa fa ñuy xool te gumba waaye duxul lu nit di mën a ba man de manuma ko man xëy na moo tax ma saxoog lonet kàpp yow moomut sax ñàkk koo xool fa ànd ak muñ waxuma laa gi la lew nag waa ji li muy wax jaru nga ciy tiit xam naa am na nangu yu xulli seen bët yi naan yée waaw lii nag moom bu wang bokk ci dalal rek wax ji kay mooy ndax mën ngaa ne ci sëytaloo xool man gëm naa ne loolu mën naa ne bu fekkee ne yow ci ñiy fay lamp nga bokk te bu suuf seddee ngay faral di soq ak yooyu loolu xel nangu na ko tuwaat fa kàll suñ mag ñi fañ bëri woon kersa lool ba buñ daan lëkkaloo sax fañ koy def ci yiw waaye loolu daanaka xamatut sa yi léegi yi xool awra gën a ndaw ci li ñuy def lu ne ngay dégg lal yi sax fañ ciy takkante xamee ya di duurante mel ni ay mbaam man xaw ma yéen lu leen dal am na nangoo ma seet si woon di laaj ndax mën naa fase jabaram parce que duy nangoo def yenn yi ma ne ko yenn mu ne moom fay bëggu ndaw si di ko fuufal paxi gannaawam bi ma ne ko man de mënuma laa dimbali xanaa nga tëkk seet buy nangu nga juutu muy fuuf mu fi yu bon yi ngeen di seetaan moo tax lu ne da ngeen ko def xaw ma ana góor ak juutu loolu yëpp sax du wax ji ñun mag ñi nga xam ne ëppaluñ te suñ yaram xàttanatul ay 50 seet yi ndaw ñi di def buñ ci buggee boole xaye ñu xool awra lu ñuy dese islam nag moom mbiram mu ngi bugg a ëpp ay kilifa dajee dem ci jàkka ji takk sëy bi ba mu teeng nga ñëw bëgguma tànn lu may xool man de bañu ma ci bët bu toj ruq wu ma saf danaa ko xool li a tax Cheikh Zayed du tàggoog nit Kanifing Estate foo taxaw dana xam ku ñëw ne baalal ma de xamuloo fu lopitaani but yi nekkee nit ñi gisatuñ liggéey ko xebu saxoog tuufaay di xool sa yëf boo xëyee tuufu doxi sa soxla loolu rek laa ci gis man amuñ neneen nuñ ko mën a saafaraa nag parce que nit ñi fa ñuy xool ñi newul ci sëy nag bokku leen ci wax ji yéen ku ci xool du xem si lëndëm rek ngay gumba sa bët yay néew yi di fuur nga toskare problème bu naqadee saafaraa ngi nii moo tax na bu ngeen ko baxee xel business yeneen ci réew mi di faj bët yéppay dox ndeke lii ko waral Apex Optics ay xawma naka Vision Kalia Group
yooyu yëpp nit ñaa ngi fa rang xam naa am nañu toofoo naan man de suma bos dama ko doona suñ famille kenn amut ci bët yu nee du benn dëgg seen famille dara jotul leen am na fu mu sosoo boo toogoon nag sa maam woon ko vidéo bi ngeen waxtaan danga ci am leeral yëpp xool bi la rek te réew mi ñëpp a mën a xulli lii daal dafa metti mbokk yi ku bëgg lu metti hut te ne ci réew mi indil naa la luy wàccee sa coono tey Help Desk Gambia compagnie bu ees la boo xam ne loo soxla ci goods and service boo leen téléphoné balaa ngaa xef ñu lijjantil la ko bagage boo xelaat te xamoo foo ko mën a amee lu mu rëy rëy wala ndaw service bu dul bu jinne carpenter maçon mécanique moto manque day ak lu ne boo lambee buggu jëkkët sax ñu utal la ko xëy na nag boobu maa ko ci yokk may fen waaye lu sa xel mën a daj nga bugg ko amal nañ la ay nit yu la ko mën a toppatool ci saasi bu fekkee ne ab dof nga tam xamoo réew mi réeraange jeex na fi public office boo bugg a dem danañ la jox ay nombre ak adresse yu la mën a dimbale Help Desk Gambia na nit ñuy liggéeyee mooy dafa am ay companies ak small businesses yu subscribe ci ñoom ba tax lépp loo soxla ci réew mi ñu mën cee teg seen loxo boo amee business bu ko partner ak ñoom ubbi leen day nopp yi déglu bu baax bu fekkee ne business owner nga laa wax bu mag ak bu ndaw koolal gaa yi léegi nga subscribe bu fekkee métier ngay def nga leen ni kool nga register bu boobaa doo jooyati ñàkk liggéey xam nga ay dof ngeen nag min ngeen bu ma leen xëndilee lu baax ngeen nga paral di nelaw ba mu rëcc international service sax am nañ ko ñaari réew yi China ak Dubai loo fa soxla am nañ fii ay partners yoo xam ne mën nañ la ko toppatool te doo ci sonn boo bëggoon business trip tamit ci ñaari réew yooyu soxla invitation danañ la ko lijjantil te doo jóg mbir yaa ngoog nag Help Desk Gambia noppal nit ñi rekk a leen tax a jóg seen business contacts yi leen mën a jotee nag mu ngi nii 36 ñetti 2 0 0 beneen bi muy 2 0 8 0 7 ba doyal wala 66 0 66 0 4 jëlal sa téléphone woote léegi faj sa soxla yomb ba nëpp ku ci profitoowul nag yaa fa jaay sa nen waxuma ne ni nit nag bu ganaar. That's a good one.